xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo 221 HD Farba Ngom daan nañu programmé ak diglu guñ ko war a diglu jeudi bu 12h jotee buñ ko rapporté wul boobu leen mbir audition de Farba Ngom daan nañ ko programmé jeudi 13 février bu 12h bu fekkee rapporté wul boobu leen mbir parquet financier bi nag daan nañ saisir li nga xam ne ñoo di le collège des juges d'instruction loolu di information boo xam ne libération moom moo ko joxe ci une bi nga xam ne génneel na ko tey ji génneel na ko lundi 10 février 2025 observateur ba tey mi ngi xam ne kon député bii nekk maire dañam war na jàkkaarloo ak collège des juges d'instruction du pôle judiciaire des finances ak yeneen convocation yoo xam ne sax war naa am ñeel ay homme d'affaires wala sax ay haut cadre de l'administration maanaam daal ay kilifa yu mag a mag nekk ci administration bi ci administration publique bi ak sax ay patron de SCI l'immunité parlementaire di député Farba Ngom ci ak fàttali ñu ngi ko dindi woon janvier 24 janvier ci ab demande boo xam ne parquet financier bi moom moo ko defoon lu ñeel mbirub 125 milliards boo xam ne scientifique ñoom ñoo génne woon ab rapport daal da ci tudd ki nga xam ne moo di Farba Ngom ci rapport boobee nag ci lañ nekk levé immunité parlementaire bu Farba Ngom kon moom député bii daal nekk maire bu Agnam moom mi kon bu moytuwul jeudi boobee dinañ ko auditionné ci boobu leen mbir may jonn ba tey di ab député moom mi daal nee na ab indemnité la gën a préféré que ab que oto boo xam ne dañ leen koy jox ngir seen transport de fonction maanaam daal ab véhicule de fonction moom mi daal nee na décision bi nga xam ne jël nañ ko nag ngir équiper nouveau député de véhicule député yu bees yi fi nekk ci ay auto de fonction nee na loolu nag daal mbir la boo xam ni moom mii di député bii di Mbaye Dione daal mi ngi koy critiqué bu baax a baax ab député la boo xam ne mi ngi bokk ci AFP di alliance des forces du progrès waaye tamit nekk maire bu Ngoundiane moom mi nag daan nay joxe position ci boobu la mbir ci émission bi ñuy wax en vérité doon am ci rajo Sénégal moom parlementaire bi nag daal nee na ab véhicule de fonction daal lu munta ñàkk la maanaam ab oto boo xam daal pour seen liggéey la lu munta ñàkk la loolu dina may député yi ñu mën a amal seen mission en tant que député ndax condition yu métti yi nga xam ni parfois dañ koy liggéey rawatina ñu jóge fu sori ñi nga xam ne nekkuñu sax ci capital bi mu ne loolu nag daal du ab luxe waaye nécessité la pour nag député yi daal di mën a def seen mission bu baax a baax seen mission de représentation loolu nag ba tey député bi nag nee na daal ab indemnité de transport nag moo gënoon maam daal moom mi nga xalaat ni kon daal bu ñu leen joxoon ab indemnité li nga xam ne moom lañ defoon député yi fi weesu muy quatorzième législature bi nga xam ne weer bu nekk dañ leen a jox 900000 mu nekk seen indemnité de transport maam daal nekk xaalis boo xam ne dañ koy mën a jël di ci paas wala sax di ci fay seen i transport ak yu ni mel mu ni daal moom mii loolu la jàppoon nag moo gën ba tey moom député bi nag daal nee na ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñii nag daal dañoo yàggoon di dénoncer wala sax di mettitlu li nga xam ne moo di député yi ñuy jox oto yi mu ni tey jii nag daal ñoom nag bu fekkee ñoom ñoo bëgg tey jii daal di jël nag ay oto di ko jox ay député mu ni loolu ñu nag lu ñu mettitlu la ba tey moom ci intervention nag daal moom Mbaye Dione nee na député yu bari daal dañuy am problème ngir am bureau ci assemblée nationale ba nee na moom mi kon loolu daal moo tax muy sàkku ñu taxawal ab kër goo xam ne dañ koy def maison des députés avec ak mu am nag ay infrastructure yoo xam ne infrastructure yu adapté wu lay doon kon loolu daal la sàkku ñu taxawal ak kër goo xam ne député yi ñoom ñoo koy moom mu nekk ay infrastructure yu adapté wu Khalifa Sall daal na yëkkati ay kàddu daal di wax ni daal dañu jamono ji nag jot na kon ñu jàkkaarloo ak ñu bees ñi nga xam ne ñoo fi nekk te amuñu benn expérience muy gouvernement bu bees bi mu nekk ab membre du Front pour la défense de la démocratie maanaam FDR ñu daal di koy lancé dimanche bi ñu génn moom Khalifa Sall daal di nay fàttali daal ci bu mu jëlee kàddu nag troisième alternance bi daal différence bi nga xam ne am na ko ak ñaari alternance yi fi jiitu muy alternance bu 2000 avec Abdoulaye Wade ak alternance bu 2012 ak Macky Sall mu ne ñooñu daal amoon nañ sax toute expérience pour biñ ñëwee ñu mën a jàkkaarloo ak opposition bi waaye ñii nag daal ñoom biñ ñëwee amuñu benn expérience pour jàkkaarloo ak opposition bi moo tax nag daal li ñu constaté mooy biñ leen mayee tuuti temps rek il est temps nag muy 10 mois fukki weer daal liñ ci constaté nag mooy jot na ngir ñu jug nag jàmmaarloo ak ñi nga xam ni kon ñoo fi nekk bees muy gouvernement bees bi di tandem Diomaye Sonko maanaam Sonko ak Diomaye daal rapport yi nga xam ne inspection générale d'État di IGE daal na koy génne moom nag nekk ab inspection générale d'État nga xam ne li muy def mooy investigation ci ay structures publiques yu bëree bëri depuis nag régime bu bees bi daal fii ñëw daal nañuy commencé nag rek depuis régime bu bees bi daal fii ñëw daan nañuy publier ay rapports yu bëree bëri waaye ba tey nag moom mii di président de la République Bassirou Diomaye Faye daan nay lancer ab mission ngir ñu daal di leeral ay exonération fiscale yoo xam ni année yii ñu weesu daal dañ ko accordé woon loolu yi daal mën naa nekk mbir boo xam nag mën na causer ay perturbations yu bëree bëri loolu yi nag maanaam mën na causer kon ay perturbations yu bëree bëri ginnaaw boo xam commencé nañu yooyu lay enquête ca Richard Toll ab accident moo fa am ci diggante ab 7 places akum camion
loolu daal nay tax nag juróomi nit daal ci ñàkk seen bakkan mu nekk accident boo xam ne mi ngi am ci yoonu Richard Toll ab camion boo xam ne mi ngi jóge woon ca Ross Béthio fu ñuy wax Kuluna loolu yi nag daal nay tax ab mbir mu doy waar daal dafay xew muy ab accident boo xam ni ñeent nit lañu wax ni sax ñoo ci ñàkk seen bakkan ak yeneen ñaari nit yoo xam ni jëlee nañ ci ay gaañu yu metti lool ci boobu lépp accident. Pape Sané daan nañ koy transféré ca brigade des gendarmes général di BAC chroniqueur bi du ci tur Pape Sané ñu daal koy convoqué woon altine bi 10 février bu fukki waxtu jotee ci division des investigations criminelles di DIC moom mii ne daal ci ginnaaw loolu Dakar daan nañ xam ne ni daan nañu rediriger loolu ci brigade des gendarmes général BAC du palais de justice de Dakar ci ak fàttali chroniqueur Walf TV bi daal ci ab émission boo xam ne defoon na ko àdduna bi ñu weesu daan nay wax ab scandale boo xam ne mi ngi toll ci ay milliards ba tudd ci benn ministre boo xam ni ab ministre la jamono ji ministre de la république ak benn homme d'affaires daa ci tudd sax ab banque daal ñu wax nag boobu lépp scandale kon Pape Sané daal nañ koy woo ci boobu leen mbir gi diglu ko ci wax jooju sax moom Pape Sané daal daan nay xam ne ni buñ ko woowee dina indi ay leeral ci boobu leen mbir kon nag Pape Sané moom woo nañ ko ngir mu mën a indi ay leeral ci boobu leen mbir la charlatan Mame Thierno Fall daan nañ koy jàpp daal koy bàyyiwaat Mame Thierno Fall ñu koy woowee The King moom mi daan nañ koy libéré démb ci dimanche bi ginnaaw bi mi di weesoo ci instruction boo xam ne parquet moom moo ko daal di joxe moom mi nag daal daan nay wax gendarmerie que ni xaalis bi mu yoroon daal xaalis la boo xam ne nag ci activité yu jaar yoon ci la ko liggéeyee loolu seen web ñoo ko xam ne Mame Thierno Fall ñu gën koo xam The King daan nañ koy jàppoon placé ko en garde à vue samedi bi ñu génn ci locaux yu section de recherche ca Colobane ngir ab enquête bu ñu doon amal moom mi nag daal dafay yénni woon rek ci benn vidéo bu viral ci réseaux sociaux yi yor ab sac ay billets de banque nekkoon ci du toll ci valeur 500 millions de francs CFA ci li nga xam moom mi la wax ci loolu nag daal ci le procureur daal di sàkk woon section de recherche du Colobane ñu daal tijji ab enquête moom mi nag Mame Thierno Fall kon biñ ko jàppee nag lu toll ak 30 millions rek la ñu fekk ci moom waaye daal leer nañ daal xaalis boobee xaalis la boo xam ne xaalis bu lew la bu mu liggéey 9000 tonnes soit 65000 barils de pétrole dinañ ko raffiner loolu yi nag ñi koy def du kenn ku dul société bi di wuyoo ci turu SAR ñi ngi koy def nag ci fan yu ñu dëgmal société africaine de raffinage di SAR dinañ daan nañuy réceptionné ab décharge de première cargaison de brut de Sangomar fële ci Sangomar fa gaz ba nekk ci lu toll ci 9000 tonnes maanaam 65000 barils loolu yi nag dinañ ko raffiner ci bis yi ñu dëgmal société africaine de raffinage di SAR ñoom ñooy def lu ñu mel. Gouvernement di tandem Diomaye ak Sonko jaarale ko ci ministre de l'énergie du pétrole et des mines daan nañuy daal di décider ngir def ab transformation locale des ressources naturelles loolu nag dina tax ñu daal di mën a wàññi njëg yi bu baax a baax maanaam njëgu courant yi bu baax a baax ba Sénégal yëpp daal mën cee jot mën koo jëfandikoo ci nu mu gën a yombee. dinañ jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñoom ci chaîne bi di Buzz 221 HD dinañ ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater sunu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.